asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax di nuyu mbokki Sénégal yi yëpp ak waa adduna bépp nag di nuyu waa daara ji Vision si njiitul Sëriñ Aliou Samb ñoo ngi leen nuyee ñëpp di leen siyaar ko mu mel ne téere bi sababu bind gi boo na ko laajee danañ ci sawar a wax lool ndax damay wax ne téere moom du lu ñuy sos waaye lu ñuy sof lay doon ginnaaw lu ñuy sof lay doon nag ñu ginnaaw ban gëstoo si mboolem dëkk yi fasante ko ak réew yi fasante ko yàlla dogal ñu gëstu ba toog bi nee ba toog nag seen tàmbaliwaat di dajalewaatee mboolem xam-xam yi loo xam ne da nga ko gëstuwal mu manqué nga mottali ko ba mottali ko nga fexe ba mu doon ab téere ndax téere bi du téere bu njëkk si ñun maanaam mi ngi mel ne tey si misaal ma ñëw ci yow nga ne ma Fatiha day jariñ lii ma demaat si kee mu ne Fatiha kat dana jariñ lii waaye dafa am ak ñaan ma demaat ci kee mu ne man day yor naa saraxu Fatiha waaye yoruma ak ñaanam nga fekk ne am naa day ba léegi yow jox nga ma ñaan gi kii jox ma sarax bi léegi boo ko composé day doon lu mat sëkk léegi loolu la ñuy dajale fexe ba mu doon ab téere bi nag ginnaaw bi ñu ko gëstoo si leen ko yaatalee dajale war ko muy téere boo xam ne dañ koy bind di ko leeral ngir sàmm xam-xam ak ñoŋal xam-xam waaye du téere boo xam ne dañ koy bind di ko móol di ko weccee waaye danañ ko bind di ko móol di ko téye kilifa goo xam ne day yëngu ci mbirum lasaraar bu ñëwee ci ñun buñ ko doyloo jox ñu jox ko waaye si kaw doxinu it day am ay sart ginnaaw bu ñu waxtaanee moom ba déggoo moom si sart yi ñu jox ko téere bi moom it mu téye téere bi di ci liggéey téere bi dañ see dajale ay xam-xam yu wér yoo xam ne nii yenn yi ci mag la bàyyi ko yenn yi ñu gëstoo ko si ay kilifa yoo xam ne nii ay borom xam-xam lañu téere bi it biñ ko gëstoo ba pare yóbbu nañ ko si ay borom xam-xam yu bëri ak ñoo xam ne ay professeur yoo xam ne su moom defal na leen tawfiix ci wàllu ilmu nujuum ñu yóbbu fa téere bi ñu gëstu ko ginnaaw bi ñu yóbboo téere bi nag ñu gëstu ko defar ko topp ko joxaat ñu téere bi autorisé téere bi ñu doog a mën a téye nag téere bi di si doog a mën a doo ko mën a móol doo ko mën a téye ginnaaw bi loolu jàllee danañ yëngu ci wàllu ñaan danañ ñaan ci yàlla danañ ñaan ci kurus danañ ñaan ci sunguf danañ ñaan ci ren danañ faj nag si fànn yu bëree bëri képp koo xam ne dafa am wàllu tawat ci wàllu rab wala yu mel noonu yëpp dañ ciy faj dañuy ñaan dañuy faj dañuy seet dañuy yëngu ci fànn yu bëri fa tabarakallahu yaakaar nañ ne daal lépp loo xam ne ni lu waaye di soxla wala ci wàllu ñaan bu nu ko diisee loolu luñ ci man si suñ kem kattan danañ ko defal damay wax ne nag am mool moom lu man ndox dana am fu mu yem ci ndox mi maanaam ndox moom kenn mënta egg fépp maanaam kon xam-xamu lasaraar kenn mënta egg fépp faaw da ngay am foo ci yem rek waaye ñun fan ci yem fa tabarakallahu doyloo nañ ko waaw doyloo nañ ko tey ñëwuñ ci kenn it waaw ndax yàlla dimbali nañu si defal nañu si tawfiix defal nañu si fàttaw bañ ko waree gëstu nañ ko bañ ca waree xamit lañ ca war a xam lépp xam nañ ko te di wax dëgg yàlla alhamdulilah rabbil aalamiin ñu ngi si sant suñu borom bu baax a baax suñu numéro téléphone nag 77 190 57 36 76 540 63 41 adresse bi Touba Guédé képp koo xam ne soxla nga boo nu woowee ci numéro yi incha allahu rabbi da nga jot waaw. nga bindee ba pare. waaw téere bi mi ngi tudd Sifaawul Ins maam liy saafara nit ñi saafara nit ñi nag boo ko doon xool di ko toj lépp gi ci biir ndax lépp nit doomu aadama rek moo xam muy tawat moo xam muy lu mu mën doon. moo xam ku nekk ci nguy lijjanti mbir mu jafe lépp mi ngi ci biir téere bi dana dox ci wàllu kaaraange dana dox ci wàllu muslaay wàllu faj lépp mi da ci dox bi nag maanaam mi ngi doon 38 pages 38 pages la tolloog 104 maanaam 104 si ay bunt waaw nga xam ne dañuy wax ne bëri na luñ ci dajale waaye si gàttal rek képp koo xam ne fi ñu toll tey dafa amee maanaam métto bopp mu sonal ko lool bu jàngee la wa anzalnaa haazal qur'aan wala mu bind ko tefli ko ci ndox wala mu bind ko raxas ko ci ndox def si ñetti xale sawar raxas ci boppam bu dee bopp bi métti su bopp subhaanahu wa taala dana ko saafara ku yor neew bu mën a doon nga jàng juróom-ñaari tabat yeddaa tefli ko ca incha allah rabbi neew boobu su bopp dana ko reesal incha allah rabbi ba tey wa samsi wa duhaahaa képp ku ko bind
donte ne benn yoon nga ko bind nga fanaan ko si biti ba xëy naan ci sango ci lu bàyyi ko suñu borom du mën ci yow dara lu bàyyi ko suñu borom rek du mën ci yow dara seet nag moom suñu bi dañ ko dee danañ si def fànn yëpp moom fànn yëpp dañ si seet danañ seet si kurus danañ seet si pitaaw danañ seet si ki ñëwut sax bu wootee danañ ko mën nañ ko seetal téere bi moo nekk nii di 38 pages di 104 si ay bunt ñu ngi ko tuddee Sifaawul Ins numéro 1 bu fekkee téere buy wax ci wàllu yar lasaraar bii mooy bu njëkk bi waaye nag bu dee yu jëm ci wàllu seet wala yu mel noonu moom jiituwu ci waaw kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala dafa leen tawfiix di wax ne daal téere bi daal téere la boo xam ne daal képp koo xam ne yàlla dimbali na la nga am ko alhamdulilahi rabbil alamin lépp loo ci sàkko suñu borom am na yaakaar suñu borom gis ndax bi ñu ko bindee ba pare wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee jox na war nañ ko kilifa yu fa sant ko wax dëgg yàlla ba Cheikh Abdoulaye Mbakkeem Cheikh Mahamadou Murtada mun Cheikh al Khadim sax téere bi dem na ba ca moom kon alhamdulilah am nañ yaakaar baax a baax ne téere la boo xam ne daal ginnaaw buñ ko gëstoo yóbbu ko ci ñu ko war a yóbbu wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko reconnaître nañ téere bi ba am ci yaakaar te ñu ne am nañ ci yaakaar na xam ne liñ ci dajal lépp rek lu wér la loo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo ko am nañ yaakaar ne suñu borom subhanahu wa taala dina la defal tawfiix ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom bàyyi ko fi may ko wér li mu yéene liggéey Cheikh al Khadim suñu borom eggaleel ko di ñaanal Daara J Vision suñu borom jëmale ko ca kanam ñaan ñi fi nekk ñëpp suñu borom defal leen tawfiix yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na yàlla defal tawfiix comme ni nga ko waxee rek képp koo xam ne soxla na nag mën naa jël numéro bii muy 77 190 57 36 wala 76 540 63 41 wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh